waaw ñu ngi sant bu baax monsieur le maire Elimane Sakho Sembène de Rufisque Est moom ak son collègue Abdoulaye Diop de Guinaw Rail et monsieur Doun Pathé de Cambérène donc ñoom ñoo nangu pour que projet bi ñëw ci seen gox alors projet bi dina am ay formation comme bu tey bi nga xam ne maanaam dañ ko jagleel délégué de quartier yi ak waay diine yi ak bàjjenu gox yi mais également dina am ay sensibilisation dina am ay théâtre forum dina am ay rajo émission rajo yëpp pour gën a tàggat nit ñi ñu gën a bàyyee xel li nga xam ne mooy état civil que nit ki xale bi bu juddoo rek ñu mën koo déclarer que nit ki bu faatoo aussi ñu mën koo déclarer que sëy buñ ko takkee tamit ñu mën koo déclarer waaw donc en tout cas sensibilisation boobu lañ bëgg que délégué de quartier yi ak religieux yi ak bàjjenu gox yi porté ko. waaw loolu lañ bëgg parce que xam nga li nga wax ni loolu musiba la xale bu jàng ba war a def examen amut kayit loolu kenn mënu ko comprendre donc ça veut dire que intérêt bi nga xam ne parents yi moom la ñu war a jox aussi état civil ba léegi des na parce que xale bi dugg école dem ba def 6 ans. normalement kooku war naa am kayit donc bu ñu demee nag ñu ne xale bi du def examen parce que amul kayit loolu dafay dugg ci cadre projet bi parce que projet bi dañ ne état civil et violence basée sur le genre donc boo xoolee xale boobu nga xam ne maanaam war na def examen ñu xañ ko ndax amul kayitu juddu ñu ngi koy def violence ku jigéen ki nga xam ne takk nañ ko mu bëgg certificat de mariage jëkkër ji ne non du ma la utal certificat de mariage parce que wóorul kooku ñu ngi koy teg violence donc ki nga xam ne faatu na également ñu bañ a def déclaration bi maanaam kooku ay donoom dañuy am problème mu héritage parce que pour que ñu mën a assurer héritage boobu il faut que ñu am kayit gu wone ne kii nga xam ne moom la ñu war a hériter dafa dee. waaw initiative bi réseau Siggil Jigéen jël ko ak agence nationale de l'état civil ci session de formation bi dafa nekk bu am solo boo xam ne bi ñun dañ koy rafetlu bu baax. bi ñu ko accueillir bi ñu ko dalloo te ñu dalal si aussi suñu ay naataango yi nga xam ne dañuy jógee Cambérène commune wala ñu jógee Guinaw Rail Sud commune di nuyu au passage suñu collègue maire yi nekk foofu kenn ku si nekk si turam ak santam di wax rek ne lu am solo la ñuy def ni ci wàllu formation ci fan yi ñuy tàmbale tey suba ak gannaaw suba ñu jagleel ko délégué de quartier yi jagleel ko imam yi ak représentant du clergé jagleel ko aussi bàjjenu gox yi parce que état civil buñ koy wax toujours dañuy xam ne service la bu am solo boo xam ne bii citoyen bu nekk da nga koy soxla depuis naissance juddu ba keroog nit ki di génn àdduna day soxla service su état civil ba tax na loolu nekk na lu am solo loo xam ne lii war nañ ko suuxat war nañ ko dundal bu baax ñu ngi koy wax sànq si tàmbali ne service bu nekk dinañ si gis xëj na ay rëq-rëq yu si am ba tax na ci biir formation bi réseau Siggil Jigéen avec l'accompagnement de l'ANEC agence nationale état civil bëgg nañ saytu daal fépp foo xam ne fii am na rëq-rëq pour ñu gën ko ñoŋal taxawaayu état civil ci biir population yi loolu nag am nañ ci yaakaar bu baax ba tax na ñu tëgg thème boo xam ne bi dafay dellu si li limite ak obligation yu état civil loolu nag am nañ ci yaakaar ci biir formation bi ñu koy jox ñu recevoir ko pleinement waaye tamit buñ ko recevoir ñu mën ko dellowaat ci askan bi pour que mu gën leen amal njariñ mu gën a defaraat seen nekkuwaay. suñu liggéey ci loolu mooy un accompagnement institutionnel surtout parce que bu ñu waxee projet bi rek xëj na formation bi dina am solo waaye lan lañ ko sa gannaaw formation bi aussi dafay nekk lu gën ëpp solo pour que mu am jeexital loolu nag ñu ngi ciy liggéey incha allah de manière institutionnelle bu ñu jógee si formation bi du ñàkk ñu toogaat ak ñun suñu ay représentants ñi bokkoon si formation bi ñu échanger ak ñoom ñu xamal ñu lan lañ jëlee si formation bi lan lañ leen mën a dolli lu ñu leen mën a accompagner pour que ñoom seen liggéey sur le terrain ñu mën ko def ba mu gën a yéwén loolu incha allah dinañ ko def bu baax a baax ànd ak ñëpp ñi nga xam ne ji ñu ngi si participer te nekk si cible. tey ñu ngi fi ñëw ci wàllu état civil
ànd seeg waa réseau bàjjenu réseau Siggil jigéen ñi mu ànd seeg ñetti communes yi nekk fii biir Dakar ñu jëm si jàngale wala jëm si waxtaan si wàllu état civil ak ñi nga xam ne dañ si am wàll maanaam muy imam yi ñu délégué de quartier ak bàjjenu gox yi fexe ba ñoom bu ñu nekk ci biir askan wi ñu xam ni ñu waxtaanee ak askan wi am lu ñu yóbbu si askan wi ba askan wi mun a def ku nekk mun a dem déclarer ji muy naissance muy mariage muy décès ci app bi fexe ba ñëpp ku yorul acte de naissance wala acte de mariage ak décès ñu fexe ba ku nekk mun a am acte de naissance am ak acte de décès ak acte de mariage am ñi fi dajale nag ñoom ku nekk daf si am wàll dafa am loo xam moom nga war a liggéey dañuy fexe nag si ñetti fan yi ku nekk xam ne lii moo si sa wàll te ni war nga ko doxalee noo xam ne dina mën a jëriñ sa askan. su weesoo ñàkk information bi lu si bëri dinañ dem ne farlu bi lañ war a def si gën a nit ñi maanaam fexe ba nit ñi xam ne lii mooy njëriñu état civil ba duñ xaarati ku leen wax demal ñu dem. loolu mooy wàllu farlu loolu nag ñun ñu ngi si liggéey agence nationale mu ngi si liggéey pour fexe ñi xam ne lii mooy solowu état civil ba ku nekk dina jóg dem déclarer boppam.